الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, moo ngi baal xaq ñépp tey baalu xaq ñépp. yàlla nanu yàlla boole jéggal. tomb bi ñuy fàttalante dañu koy aj ci sant xéewali sunu borom yi. bokk yi xéewali sunu borom yi su ko ab jaam bëggoon a wër ne fii la tàmbalee yam fii, mën na cay dox ngir dundam te du ko matal. waaye su bëggoon a wax ñaata la it cib lim, mën nay dëkk lim ay bokkam di ko limle te du tax mu sottal. lépp loo gis nit ki di ca yëngu, moo xam muy lu mu bokk ak nit wala mu moom ko moom kenn, xéewalu suñu borom dugg na ci biir bu ko yëgee ak bu ko yëgut. diir bu mu nekk toog defut dara it ne dégg xéewal suñu borom feeñu na ko fa, ndax am na ñoo xam ne dégg mënuñu ko. am na wérédi goo xam ne fu ñu toll ñu ngi lox. nit ki bu dee nelaw xéewalu suñu borom gane si na ko, ndax am na ñoo xam ne nelaw da leen te ticc. am na ñoo xam ne it nangami at a ngi ni ñuy nelaw mënuñoo yeewu te faatoo guñ, waaye moom mi nelaw ak yow xéewalu suñu borom mi ngi koy gane si. kon suñu dund lépp bañ ne cëpp ba bañ fiy bàyyi ko saa su nekk xéwal suñu borom mi ngi ñu gunge. taw nag ñi nga xam ne ñi koy saytu nee na ñeey naan fii la tollu woon daaw ak ren, nangu nañu ne na mu meloon daaw ci waxtu wi melu ko ren. loolu nag bokk yi suñu borom moo xam lu mu ci jublu, ndax ci ay yoxam daal ci la taw nekk. waaye dafa mel ne ak yabeel bu doon mbindéef dañ naan dafa dox suñu diggante ak moom. ndax bokk yi suñu boroom waxoon na bu yàgg ne yuhyi wa yumiit, yàlla mooy dundal mooy rey. waaye loola nit ñi weddi nañu ko. bokk yi ku amul wéradi ba ay bokkam ñàkk ca yaakaar, bu ñu ko dee ragal ba mu tane dañ naan diw moo ko faj, waaye génn nañ ci suñu borom. duñ nangu it ne moo ko tegoon la ko dal, dañ naan nangam moo ko daloon, waaye diw ko faj. ana fu yàlla am foofu wàll. waaye bokk yi dem nañ ba àgg ci ku am xéewal sax du bàyyi xel yàlla, danaan diw moom la ko jox. te moo ne woon ci alquran maa asaabaka min xasanatin fa min allah. loo am rek yàlla la ko xéewale. waaye su amee la mu doon wut danaan diw moom la ko jox. waaye su amee su def safaan nag yebeel gi dee dugg si danaan yàllaa ko teg diw. wala bu lu mu ñàkk mu ne yàlla moo ko xañ. te bokk yi suñu boroom wax na ci alxuraan ci ay warab yu wuute ne taw ñi nga xam ne muut a ticc te ñëpp soxla ko. te bokk yi taw bala ñu fi agsi day dëgëral yaakaar ñi bay ak ñi bayuta ci yam. saa buy taw xel yi dal. waaye léeg-léeg it barab mel noo xam ne kenn du ko mën a defar, waaye bu tawee tawati rek ba nawet wàcc danañ xam ne nawet baax na ren. bokk yi taw ruux ci boppam moo ko soxla ak ruux. bu tawee féex gi nit ñi yëg, bu gëjee taw duñ ko yëg, xamuñ lu mu doon. bàyyi ma yiy lekk ci ñax mi waxaale wuñ ko. yu bari yu taw di defar xéewal gu toll ni taw suñu borom bari le na, waaye ni koy nit di yéege moom yéegewu ko lenn.
waaye léeg-léeg mu wannu nag ne ci ay yoxoom daal la nekk léeg-léeg nag yabel dugg ci ndax day taw di taw ba yàgg ñu ne xamoon nañ ne ñu lay demee ren ndax diw waxoon na ko te léeg-léeg diw robinet bi tëj du am ndox mu naan du am lu mu sangoo lam ciy féetewoo mooy jàmbat ndox amul fan yi ku munta am ndox mi jóge ci suuf si nag sàkkantuma ndox mi jóge ci kaw ci loxo yàlla daal la nekk am na fu mu tudd taw bari na waaye dañ ci tànn ñetti barab yoo xam ne wane na ni moom rek moom bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk mu yone am man xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamaai maan fa ambatna bihi xadaaiqa daata bahja ana ku ngeen mën a andi mu bind asamaan bind suuf di ci wàcce am ndox moo xam ne lu ngeen jiwoon dana sax mel na meloon daaw maa kaana lakum an tunbitu sajaraha kuñ ci joxoon jumtuwaay yépp li ñuy man doonte xam-xamam daa màcc jëm ci gàncax sax la muy man mooy maase la suuf sotti ci ndox képp ji bàyyeeg la ko def yàlla kenn mënut a saxal yàlla mooy saxal a ilahun ma allah ndax am na kenn kon ku ñu war a yàpp di ko tudde yàlla ba mu des xanaa ba mu des yàlla dëgg dëggantaan ni moom bal hum qawmun ya'budun foofu am na ay ilahun ma allahi bal kaan yi tënk ko ci babaqata qul a ilahun ma allahi bal hum qawmun ya'dilun a ilahun ma allahi bal aktharuhum la ya'lamun qalilan ma tadhakkarun ta'ala allahu amma yushrikun qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin waaye am na fu muy waxee ci alquran foo xam ne lam cay wax moom rek moo ko man lam cay digee di koy wane ci ab taw mooy dekki gi mu digee ne bu ëllëgee ñëpp dinañ dekki teew fi kanamam mu àtte leen ñi ciy sikk sakka ab taw la leen joxañ waar leen ca walladi nazala min alsamaai maan bi qadarin fa ansharna bihi baldatan maytan kadalika tuxrajun nee na mooy ki nga xam ne mooy wàcce ndox loolu kenn mënu ko waaye ndox ma su wàccee du neen da ngay gis fépp fu ñu bay ak fu ñu bayut fépp saxum ñax xanaa ba mu desub jànj te da koo soob rek bu ko neexoon saxal ko ndax mi ngi saxal garab ci ay doj ay montagne dëkkal fa ak jur am na lu mel ni bëy loo xam ne ci àll bi ci kaw garab ci kaw xeer lañ dëkk bu ñëwee ci suuf si gan lañ fi doon nee na su ko defee nag su boobaa bu ndox mi wàccee da ngeen gis ne li ngeen gisoon ci seeni gët mooy suuf si daa dee dara dunul ci kawam waaye da ngay daal di gis fu ñax saxoon tàmbalee sax di génn noonu bu ko mënee ba ngeen tekki seen bët ëllëgay raw waaye am na fu muy ñax jàmm ñax mooy li alxuraan di wax ne yaa ayyuha allazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha maanaam bu leen jox nit dara ba noppi di ko ci jaay yu amul naa ko bu dul woon man da nga xam suñu borom sori na foofu waaye jëfandikoo na ko ci alxuraan wane ne moom rek moom daal moo yor taw te moo koy wàcce saa bu ko soobee ak fu mu ko soobee wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna min alsamai maan fa asqaynakumuhu mandal leen ci fab ngelaw yabal ko garab yi jiriku aj ko mu soob mu toog fa la ko soob mu wàcc am ndox ñun ñii ñu taataan di sangu di fóot di naan di togg di jàpp di sangu di julli ci waaye jur gi it ci ngay xame kàttanu suñu borom bokk yi dangay gis ku yor yaari xar kese di jàmbat dund bu jafe dund bu yaari xar yu jafe waaye xool suñu borom li muy dundal lépp taw ndox su ñax mi nag gàññ su boobaa jënd ngooñ duutu la war jënd leneen duutu la war jur gépp dañuy maase ànd ak yow di dund ci xéwale suñu borom
fa asqaynaakum yéen ñii di nit ñi ak jur gi wa ma antum lahu bi xaasimiin te mosu leen ko denc fenn li nit di mën a denc ndox lépp léeg-léeg ndox mi yàqu ci ay yoxoom ay walax njaan nekk ca wala mu lënd waaye te suñuy maamaat bi fi mu toll nii fu yàlla dencoon ndox mi moom rek moo ko xam waaye day wàcce mu set bëcc di saf la mu doon saf ñaar fukki at ak juróom ci ginnaaw te li ci gën a yéeme ndox moomu li tax yàlla rek moo ko man yabeel wul sa am suñu digganteeg moom mooy moo wax ci alquran ne tusqa bi maa'in waaxidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fi l-ukl garab yi nga xam ne daa wex ak yi forox ak yi saf suukar ak yi ko safut yépp moo ne mel na ndoxam mii lay wàcce ñoom ñépp ci la ñuy dund ba ba ñuy génn seeni tóortóor ba ba ñuy ñor ba bañ koy jëfandikoo kaay ni mënees na ko cee tudd mënees cee tudd suukar tudd ci limon yett yi ma tudd amu ci kenn ko bokk moroomam cafka te mel na ndox mi leen yàlla di dundale ñun ñëpp wa fil ardi qita'un mutajawiraat ba jeexale ko tusqa ñenn ñi ne yusqa bi maa'in waahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fi l-ukl inna fi dalika la ayatin li qawmin ya'qilun moo tax yett yooyu muy wane ne yàlla moo bind moom wane ne lu mu wax dana ko def suñ dund gi du neen dañuy dekk ëllëg mu àttañu nii mu dekkale ñax mi ci ndoxam ni mu wàcc waaye nii muy liggéeyee taw bi ba mu wàcc moom daal moo ko man xam-xam nag dox na bañ mën a séentu ne niir yi dana fi agsi bi sangam mën naa taw waaye la muy taw lu muy toll yàllaa ko xam waaye su tawee ana kum fiy fekk mu doon bàqam yàllaa ko xam ana lu ñuy ñoroon nit lekk ca te fekk day wér doon wér yàllaa ko xam ana ci koo xam ne bu ci lekkut du dee mën na ne laaj waaye day xaar nawet jeex la cay ñoree dana ca lekk door a faatu yàlla noppi na ca moo tax ba ñuy wax ci yim dencal boppam boolewu ca kenn tudd na ca ab taw waaye tudd na ca it bis penc ci ëllëg bi nga xam ne dekk mooy ñu ciy yóbbu inna allaha indahu ilmu saa wa yunazilu alxaysa wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut am na ñoo xam ne tey bu leen wóor ne réew sangam la ñuy faatoo seenum xel du mas a dem ca defa dem waaye yàlla noppi na ca bis bu faatu jegee day yomb lool dem nga day yomb du ñu xam lu leen yóbbu sax dañuy faatu ci foofa la seen suuf nekk ñenn ñi fa leen di denc ñenn ñi dañ leen di indiwaat waaye fa la ñu war a faatoo li fekk demuñu fa duñu faatu mukk waaye yàlla noppi na ca taw ba mu tudd ci aaya boobu nag yunazzilu xaysa dañ ko war a bàyyeeg yàlla te di ko ñaan saa buñ ko soxlaa ndax moo xam ka cay lekk jóg ci wéradi moo xam ka cay lekk dee moo xam la muy ñoral ak na muy toll ci bari ak néew moo tax su dee xéwal gu ñu yàlla di yónnee nañ ko ciy sant yàlla nag ba ca gën a féete kaw mooy teg sa tànk ci fi mu teglu ku fa teg tànkam te farlu ca lool waaye nag dëkke lu moom ñu jox ko waxin la moomoon lépp waaye am na ci lool koo ko bëgg a féetale it su xamee la nga koy féetale dëgg-dëgg dafa war a daw ne yàllaa ko moom balillaha faabud wa kun min ash-shakirin wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis di waxtaanee xewlu suñu borom saa boo amee loo doon wut nga sant yàlla saa boo wutee amoo ko nga sant yàlla ndax ñàkkut lu mu ci jublu loo xam ne xamoo ko xawma ko waaye jàmbat daal suñu borom mën na ca bañ a bokk ndax lu ci nekk wutal na ko waxtu li kulli ajalin kitaab saa su nekk lu jot rek yomb waaye seytaane ci biir ak liggéeyam danaan léegi nañ fexe ba lu dal nit ñu ne keneen a ko ko teg wala leneen a ko ko teg waaye ku wérit buñ ne mukk yàllaa ko wéral moom mi ko tegoon dañ naan diwu ko faj waaye it
ku dee ñu ne diwu ko rey wala nangama ko rey kon yàlla daa mel ni reyatut dundala tut te Seydina Ibrahima alayhi salaam bi muy layoo ak buur da ko ne danga xam ne dana xam ne moom tey mooy yàlla moom buur ba du dana ne rabbi lu yàlla wax mu ne rabbi yàlla si yuhyi wa yumiit yàlla mi may wax man mooy rey di dundal mu woo ñu jàppoon jël leen fa mu leen dencoon ne rey leen kenn ki ñu rey ko mu ne gis nga ko ni maa ko rey bàyyi leen kenn ki mi dem ñu bàyyi ko mu dem mu ne gis nga kee maa ko tax di dund qaala ana uhyi wa umiit Ibrahima ne ko fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib yàlla mi may wax de mooy saa bu bët setee mooy kii jëlee jant bi penku di ko yóbbu sow ma ne négal ba jant war a sow nga jële ko sow yóbbu ko penku ma xool fa buhita alladi kafar loolu nag mooy pas-pasu jullit lu dal nit yàllaa ko teg waaye seytaane mooy taxaw temm ci dëggal lam giñoon la aati yan na danaa leen jóge danaa leen dikkal jekki-jekki na ñoxeet ataa mooy ko jekki-jekki na ñoxeet rek kenn waajalu ko woon bokkut ak jaa danaa leen jóge fu nekk fi nit xam min bayna aydihim seen kanam wa min xalfihim ak seen ginnaaw wa an aymanihim ak seen wetuk ndeyjoor wa an shamailihim foofu la nit am ci fuñ xam fu nit di dem ak dikk da ngay dox jëm ci kanam ne penku la jëm wala sow foo jëmee sow foo jëmee penku sow moo ne ci sa ginnaaw foo jëmee bëj gànnaar Saalum moo ne ci sa ginnaaw foo jëmee bëj Saalum gànnaar moo ne ci sa ginnaaw bu dee ñu dëkk ci réew mi réew moo dem nag am na lu ñu tuddee gox yooyu waaye foofu jëm rek wan nga gànnaaw fa ci des nekk ci say wet foofu rek nit ñi am ci fu ñu dem ak ñëw xanaa kaw ak suuf te kaw ak suuf nit ñi tàmbalee bu ñu faa dem ak dikk ñu ne gàññaaroon waaye yàlla dana ko seytaan dana yàlla wala tajid aksarahum shakirin fii fépp foofu nit mën a jëm moom ci boppam danaa fexe ba du sant waaye bu demee dana fekk ñu mën a bokk daayira wala groupe WhatsApp ñuy joxlante seeni njàmbat ak wutal gu ñu wutal suñu borom yàlla ñu ci yàlla musal lu ñu koy yabe naan waroon naa ak wërtoo na yàlla ñu ci yàlla musal ñu ngi ñaan suñu borom mu wàcceel ñu taw bii nga xam ne moom rek moo ko yor te la muy ñorolit ñu bokk ña koy fekke di ko dunde te bàq bi muy tooyal fii ba nawet bi yàlla bu mu doon suñu bàq yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina من أحسن بالخير والمفازر الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير والمفازر